njëkk na def déclaration. waaw moom ak jëkkëram. ñëpp dégg li mu wax. ak position bi mu jël. gannaaw gis naa ñu defaraat yeneen vidéo. daal di changé waxam. ne moom moo wax lii te fekk la ñu wax ne moo ko wax ba mu koy wax. ñëpp seetaan nañ ko xam nañ li ñu wax. dëgg la ñu dagg ko. def lu leen neex ne lii fu mu ne loolu la wax. waaye ala kulli xaal. ku mel ni Ndeye Khady Ndiaye. ku ma am yaakaar ci moom la. est-ce que am naa yaakaar ci moom ndax. jàpp naa ne nit ku góore la. ndax jamono bii. ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall. ak nguuram. képp koo xam ne ni xaalis. mën na la jënd. rek da nga dem ci ñoom. te puis rawati nag lii nga xam ne tey moo leen tere nelaw ndax ki Macky Sall gën a bàyyi xel ci àdduna. mooy Sonko. kon lépp loo xam ne daf koy ndërmeelal. képp ku ko ciy dimbale ku ne rek. jàppal ne yow la Macky Sall gën a bëgg. kon. Ndeye Khady su taxawoon pour jàppale nguur gi. konoon lu ne mën na ko am. waaye ngor nag la am. dëgg la ndax dañuy wax faral di wax ne. képp koo xam ne. da ngaa jaay sa ngor. jaayu sa ngor mosoo koo am ngor kenn du ko jaay. li nga jaay mosoo koo amee kon ku am ngor kenn du ko jaay. dëgg la kon sooy dee sax na nga dee ak sa ñàkk. na nga dee ak ni nga mel. na nga dee ak muñ. loolu mooy li nga xam ni mooy te nit mënta am lu ko yàlla joxul. nit. waaw doomu aadama mënta am lu ko yàlla joxul. te Omar ibnu Xataab. Omar ibnu Xataab dafa wax ne. dëgg. suufeel ma. te néew na bu mu amee. moo ma gënal fen yëkkati ma te néew na bu mu amee. kon tey su dee da ngay fen wala di wax loo xam ni duul dëgg. pour amee ci. waaw wala pour yëkkatikoo ci. na la óor ne loolu doo ci yëkkatikoo. waaye soo waxee dëgg. dëgg juñ noonu yàlla dana la ci yëkkati parce que yàlla dëgg la bëgg. te Ndeye Khady Ndiaye ñun ñëpp am na yaakaar ci moom. incha allahu taala lii dëgg rek lay wax te su waxee lii dëgg rek. yaakaar naa ne benn Sénégalais du am problème ndax Sonko deful dara. ay piège la yoo xam ne dañ koo teg rek. macha allah est-ce que yéen sëriñ si pare ngeen ngir jàppale ko moom maanaam jox ko ay ñaan wala jox ko sax ay conseils yoo xamante ne mën na koo yóbbaale jour yi. waa alhamdulilahi rabbil alamina conseils yi ñu koy jox rek mooy dañ koy bañ dañuy ñun ñëpp ñu ngi koy ñaanal. ñu ngi ñaan jàmm parce que ñaan jàmm mooy ñaanal Sonko ñaanal Ndeye Khady ñaanal ñëpp. ndax ëllëg lii nii ñun ñëpp dañ cee war a ñaan. pour que yàlla def ci ndox mu sedd guy ñi nga xam ne ñoo ko yëkkati ñu teg ko ci suuf wala suñ demee ba di ko yëkkati ñu yëkkati ko ak dëgg. ëllëg ku am dëgg rek. ñu jox ko te fekk duñ am benn parparloo. kon loolu la ñuy ñaan dañuy ñëw yàlla def jàmm. ñu ngi koy ñaanal. moom Ndeye Khady. ñu ngi ñaanal sax Adji Sarr ci boppam. parce que lii pees yi ñu dugal ko. pees yii nii fa mu jëm ak moom mooy alku rek. est-ce que. ma waxoon naa ko ci benn émission. nee naa leen ki gën a métti lay dund. ak ki nar a gën a métti lay dund ci Sénégal kooku mooy Adji Sarr. est-ce que. Adji Sarr lii mu dugg. su tuubut. wallaay bakkanam du ko fekkee. loolu mooy lu wér su tuubul bakkanam du ko fekkee. parce que. waaw li nga xam ne ni loolu lañ ko dugal. dem na ba fu mu ne attanu ko sax. dëgg la attanu ko. te nag lañ xool li ci kanam rawuli bët. mais dañoo gis nga ni ki nga xamante ne moo di Adji Sarr bu tuubul bakkanam mën na cee def sëriñ bi fan nga teg ni bakkanam mën naa dem ci lii nga xamante ne moo di complot bi mën nañu wax sax complot la ñuy wax. ndax complot. li tax ma wax loolu. waaw ci fu leer nañ laa ko teg. est-ce que. mooy ne ñaar moo am. daf ci duggoon ngir lum yaakaaroon a am. ci wërsëg ak xéwal. dem na ba ci kanam óor na ko ne loolu du ko am. óor na ko ne loolu mënu ko ci am fu mu ne. ñi ko ci dugal su naree dellu gannaaw ñoom ci seen jëm bopp ñoom ñoo koy éliminer. ñoo koy sàkkal ñoom ci seen jëm bopp ñoo koy éliminer lu leer nañ la wax. ñoom ñan. ñoom ñi ko ci dugal xam nañ leen. te bis dana ñëw ñun ñu tudd leen parce que ñun ci dëkk bi lañ dëkk. te dañuy jëflanteeg
kilifa yi xam nañ seen tur bu baax a baax. xam nañ ñi nga xam ne ñoo ko ci dugal benn par benn. te ñooñu ñëpp danañ tudd seen tur su jaree bis dana ñëw incha allah. waaw tudd seen tur yi may mu kenn rek koo xam ne xam nga ni bokk na ci dil bi nga xam ne moo dugal Adji Sarr. waaw alhamdulilah jox naa la. rendez-vous. Ndeye Khady mi. waaw. suñ ko naree sonal. waaw ba nar koo sonal. sama defaat émission ak yow. waaw danaa la jox tur yi nga xam ne nii. ñoo def problème bi. ñoo dugal Adji Sarr ci loolu lépp. te li ma lay wax dama ci am preuve. lu leer nañ. sëñ bi doo waxoon xam nañ la. waaw alhamdulilah. waaye ala kulli xaal maa ngi ñaan yàlla jàmm. allahu akbar ndax ñooñu dugal ko ci am nañ ay njaboot. ay kilifa lañ. yu am ay njaboot. te mën na am lu neex Macky Sall moo tax ñu dugal ko ci. te loolu lépp dañ ko war a xam te it dañ see war a bàyyi xel. nañ tuub ñun ñëpp jëm ci yàlla. te it ñu xam ne alal du dara. dafay jeex. li du jeex rek. mooy yàlla. tabaarakallah kon nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax. ci loolu sëñ bi mais on dirait que vous êtes plus renseigné que qu'on peut l'imaginer. macha allah dinañ fi ñëwaat nag. ci lu yàggul dara nga jox ñu soo fi ñëwaatee. lii su naree jëm kaw. ñun danaa génn. danaa wax ñi nga xam ne nii. ñi nga xam ne ñoo tëgg affaire bi. ca commencement bi ba fin bi. lépp ñi ko tëgg. Adji Sarr ak lépp danañ la ko wax. te man maa la wax loolu te lu ma la wax dëgg la. incha allah sëñ bi xam nañ ne doo waxantu tabaarakallahu waaye dañuy dikk ci sa wàllum liggéey. ndax gis nañ ñi nga xamante ne sollicité nañ la ko macha allah gis nañ ñi nga xamante ne rangee nañ la ko gis nañ appel yi. téléphone yi du dañ ci sonné. ñëpp seede nañ loolu mais. dañuy dikk sa wàllum liggéey. lan rek dañ lay laaj première question bi mooy lan mooy sa point fort ci sa liggéey. sama point fort su ma ko doon wax tey. mooy wéet ak sama borom. ñaan ko. ci kàttanam gi nga xam ne mën na lu nekk. ak ci sama néew doole yi nga xam ne damaa tële lu ne. est-ce que. wéetaay boobu. ak yaakaar googu mooy sama point fort. allahu akbar. gannaaw loolu. yàlla may na ma. ci mbaaxam. secret. boo xam ne mën naa cee dimbali nit. mën naa cee taal nit mu am alal. mën naa cee dimbali nit bàyyi aajoom faju. est-ce que. damay wax ne. ci mbaaxu yàlla. ku may jëflanteeg. doo dellu gannaaw. da nga avancé jëm ci kanam. ndax liñ amee wér na. te dañ koy jox taxawaay bu mat sëkk. ci képp koo xam ne nii. yàlla boole nañu ak yow ñuy jëflante ak yow. est-ce que. suñ taxawaay. ci suñu bopp. dana leer dana wér. est-ce que. te dana sell. macha allah suñ taxawaay suñu diggante ak yow. dana wér. dana sell te dana set. dañ la dimbale. te yàlla tax. ndax mënuñ ñoo jox mukk. loo xam ne nii yàlla deful ñu am ko. waaye ci mbaaxu yàlla. yontu bi dafa wax ne. sallallahu alayhi wa sallam. wallahu fi awni al abdi. maa daama al abdu fi awni axiihi. mu ne yàlla du dañ di dimbale jaam bi. fekk jaam bi mi ngi dimbale moroomu jaamam. ñun ñëpp yàlla daf ñu fay teg. pour ñuy dimbalante te yàlla rek tax. ku ci ne. la nga man lay sa point fort. dimbale ci ki nga xam ne yàlla daf koo xañ loolu. da nga gis koo xam ne. amul doole. gis koo xam ne ni ku bëri doole la. bis bu doxee ba gis koo xam ne nii. ma nga bëgg néewal doole ki nga xam ne dafa ñàkk doole te tegu ko ci dëgg. lay sa la war a no sa taxawaay mooy nga jàppale kooku te yàlla tax. te yàlla tax dëgg la. ki nga xam ne. dafa na ci ay tolof tolof. te dara yóbbeewu ko lu àdduna ndax àdduna jamono àdduna. moo ànd ak loolu. moo ànd ak ay tolof tolof. yàlla may na loo xam ne. ci mbaaxu yàlla mën naa dindi tolof tolof yooyu. te secret yi nga xam ne yàlla daf koy jox jaamam yi. secret yooyu mën na lu ne ci àdduna gis nga yàlla lu ne rek daf koo maye yàlla lu ne rek joxe na ko. ba mu des. yàllaam gi rek la joxewul.
waaye lu dul loolu rek daf koo may parce que amagu ci soxla wala mu abale ko waaye nag dana ko jëlaat nag. est-ce que